Mbokk yi assalamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi Safo Mouchi Fall Bio, di nuyu sama soppe yi nga xamante ni nii ñoom ay Safo, di dellu si waat ak di wax ak mbokk yi nga xam ni dañu feebar toog gisuñu ko leen faj, ñu jaaxle fu ne ñu jaax fa. Ñu ngi leen di woo ci cabinet bi nga xam ne mooy cabinet Mouchi Fall Bio fii ci Sébi Koutal, di leen xaar ci kattanu borom bi. Waaye ñi nga xam ni seytaane dañ leen di fowe, di leen fonto dugg ci yéen ngeen fa jooyaat. Ñu ngi leen di xaar ci cabinet bi ci kattanu borom bi ngir samp tawxid, waaye tamit ngir wane dëgg, waaye ngir wane ni doomu aadama bi moo gën a mag lépp, te ki nga xamante ni dafa wéeru ci borom bi wa man yatawakkalu ala llahi fa huwa hasbu. Kon nañu bàyyi neexal yi, nañu bàyyi tour direct yi, nañu bàyyi sarax yu metti yi ñuy génnee jinne yi, te xeex ak ñoom waxaatiluhum xata la takuna fitnatan. Kon nañu leen fitnaal, nañu leen duma ngir lan? Waxaatiluhum xata tafiya ila amrillah, ba keroog ñuy jot xam ne kat ndigalal borom bi wàcc na ci ñoom, ñu daal leen di bàyyi. Waxaatilu lati tabi xata tafiya ila amrillah insha allah. Kon ñu ngi leen di woo ci cabinet bi ci kattanu borom bi, di leen wax ni rek di leen wéy di abonné ci sama chaîne bi di nga xam ne mooy Fall Bio TV, di bégee képp koo xam ne rek yaa ngi may Safo, di nuyu sama équipe bi, maa ngi nuyu consultant bi Sakhir Ndour, di nuyu sama cuisinier bi Mbay Gadiaga, di nuyu ki nga xamante ni nii moom mooy Mouchi Diédou, di nuyu sama bras droit nga xamante ni mooy Mouchi Talle Thiaw, ak képp koo xam ne rek yaa ngi bégee Mouchi Fall Bio. Mbokk yi, kon dinaa leen joxaat dig daje ci beneen émission, waaye nag fajkati bu leen ma yëngal, maa ngi ci seen kaw ci kattanu borom bi.